Depuis 2006, ba légui ñu ngi koy di fêté fi ak les enfants du centre ak du quartier. Des quartiers sax léwna HLM. Chaque année ñu ngi koy def ak population yi nga xam ñu ngi ci ndar dal parce que dañuy kay faral di def tax na Noël. Dañuy wax ñu Noël pour tous lañuy wax. Adu Noël bi du xalé yi centre bi kessé ñom ñoo ci wara bénéficier wu. Dañuy xol ni xalé yépp am nañ droit ñom timit sentir na ñu ngi ci Noël ñom timit am nañ droit am cadeau comme xalé yi ci dëkk bi yépp dal. Nini mënuma la wax ñaata xal lim bi bari parce que nombre de cadeaux amna 318 cadeaux yu nga xamni dañ koy partager entre xalé centre ak xalé yi nga xam ñoo nekk ci lewna HLM non non xalé yi nga xamni seni waju seni doole jotewul ñoñ nañ koy jox bëggu ñom timit seni yeen moom di len ko yobul dal xam nga xalé liko frustré dafa yomb ba loolu motax nak depuis bobu ba légui nak centre en Fatima Konté da fay xex ngir loolu yamuñu sax ci xalé yi kessé pour leen jox ay ki amna ay talib yi nga xam dañ leen parrainé ñu nga xamé chaque mercredi ak chaque jeudi bo xol la leen fi gis defal leen seen goûter ñu lek ba paré dañ leen dañ fi sangu def seen goûter ba paré def seen ki seen alphabétisation buñu fébé dañu leen di fajj ordonnance ñokoy jënd couverture tout ça ñu leen kay défaral jafé jafé yi moy surtout au niveau des ci talibé yi amnañ ci jafé jafé ndax dañuy bëgg talibé xam nga talibé yor ko dafa jafé da nga leen jëndal yéré nga bëgg ñu sol ko normalement duñ ko solon ko war sol dal nonu pour tim ñuy jang régulièrement tim lool tim da fay nek problème da gis sa xalé yu am volonté pour jang ci mais lélé ci sarigne bi lay nekké problème té téréwul tim tabaski jot lañ jox sen xar parce que bëgg ñu tabaski tim ñuy ñaanatu ji ay yaq dañu bëgg ñu sentir tabaski comme ni ko xalé di sentiré se sentir que ñu ngi sen bir famille dal ray sen xar ñom ak sen ay morom ñu bokkando nekkando chaque fois lool dañ ci veyé corps bi jot aussi mère bi mo yor volonté talib mu dañ ko gëna léral parce que volé talibé correcté aussi chaque mois bi bu commencé ba kéro ñuy jéx da leen jox sen ravitaillement pays moy ñu jappalé nu parce que ñun amuñu ben subvention bu ko xam dafa joggé ci état amuñu ben subvention bu joggé ci état gis nga ni tay ji gis fa ben autorité bu nga xam tane bi administratif la bu nga xam dafa nek au niveau de l'état bu nga xam taxaw dañ leen di bind chaque fois ay lettres dañ leen di bind ay lettres rarement lañuy am yeen say ay représentant au maire ak yoyu mais sinon duñ leen gis dañuy def dal tay yalla tax ñun parce que lañu bëgg daal soxolé jeune yi bëgguñu xalé jigéen taxawal bëgguñu xalé yu ndaw yi aussi di taxawal parce que xalé mom moy ëllëgu réew té ku défar sa xalé rek défar sa ëllëk metti na metti wol parce que dama commencé ci tout temps ki parce que nek na directrice maternelle pendant 13 ans mais dama yoré volé enfant mais talibi boy collaborer ak ñom fokk nga jëm léna comprendre parce que fiñ toll ni actuellement dama lay wax lu jafé lo xamni ñun dañ ko am au niveau du centre talibé yi dañu jëta am ay talibé yo xamni dañ leen inscrire école publique talibé ya ngi jangi sen suivi vestimentaire suivi nutritionnel ak yépp ñun ñoko gérer damay dem ci école yi di def suivi bi di séti ba xam fan lañu toll buñu fébaré dañ leen di fajj dem nañ ci ba nga xamni xeyna talibé yi liñ fi am dem nañ ci ba ci nombre bo xamni xeyna yalla mo ñuy jappalé parce que gissaguñu état ndaxte bu fekké ni da ngay dépenser ay 40000 mercredi jeudi nga dépenser lu toll nonu togal len ñom ñi ñew di nga giss talibé yi ci bokku sax dañuy ñew mëna ni talibé yi ñuy défantel genn na sax lewna am suñu partenaire bo xamné partenaire allemand la wa Lufthansa ak Elp Alliance ñoñuy jappalé actuellement nak lekkelo bi dafa am fu muy yam parce que ki nga xamni mo nu fa taxawalon do nu jappelé actuellement dafa jégué retraite am kon nak ñun mënu ñu luddul sentu yenen ki mais ci biir sentu bobu ñi nekk fi bu togg talibé yi joté koor may togg ku ci nekk dama nan la indi li ñepp dañuy participer ñu togg défar bu baax des fois ñu dem au niveau des groupements loolu lañu jëkkon di def groupement yi di nu jox ba paré di def ay caisse di ci def ay yéré ñuy am ay saabu di len ko jox ñoñ ci japp dal ginaaw yalla ak yonentou ba dal partenaire bi ci la mais nit ñi amna nu volonté pour japp leen wa actuellement fi ñoy fi won ni ci remise cadeau yi dañ doon am cadeau talibé yi dem nañ ba nek ay 78 talibé mais tay cadeau yi dañu préférer luñ daan def ak yom ñu yok ko jënd ay yéré jënd ay bal fa gi jaay jox leen ko parce que xam nga talibé ak ki ak jouer du lo xamni da fay ki mais ñi sante yalla bu baax di ñaan yalla ya ñu am ku ñu jappelé ci autorité yi nga xamni yaakar nañu dal ni ñom ñoo ngi def ay social ñu jappalé lu